waaw li ma njëkk a leeral nag vidéo bi ngeen di seetaan xañ na ku ko liir da nga gis li ci nekk waaye congrès bu Amérique ñoom ñoo doon waxtaan naka la njàngaleem wahabiya jugee wala naka la njàngaleem wahabiya nekk masdaru ilhamu ñaari kuréel yi nga xam ne mooy kuréel terroriste yi gën a mag di Daesh ak alxaida xam naa nag nit mën na ne ma lu tax ngay jële ci defe naa am na ku ma ko mos a wax ci ñoom ne ma lan moo tax ngay jële ci ñi nga xamante ni ay nooni lislaam lan waaye ñii li ñu nekk nooni lislaam lépp ñoom tey ñooy meilleur ami yu Al Saoud parce que bu ñu fàtte ni Mohammed Ben Salman di prince héritier bu Arabie Saoudite xaritu benn bakkan la comme ni ñu ko waxee bu Kushner nga xam ne ab yahud la mooy goro Donald Trump bi nga xamante ni moo nekkoon ci ginnaaw Trump bi muy i'laan Qudsu al asima al abadiya lil yahud ak toxal ambassade bu États-Unis jële ko Tel Aviv indi ko Qudsu moo nekkoon ci ginnaaw moom xaritam la ak xaritu prince héritier bu Imaaraat te ñaari réew yi may wax yëpp Arabie Saoudite bind na leetar adressé ko Qudsu nangu ni mooy capitalu yahud yi. Imaaraat am na feetu militaire goo xamante ni Israël doon nañu ko def ñu invité woon leen ci Israël gi nga xamante ni ay junni bis bu set dina rey ay palestiniens ay rey yu gën a ñaaw yoo xamante ni histoire saxalut kuy noté noonu aw nit nga xam ne la ñuy def sax bàyyi ma sax yooyowu ko. léegi kon li tax ñu jël waxe mooy ñii kon nan xam ni xariti américains yi Arabie Saoudite leen daanaka mën nga ni seeni sëriñ leen wala seen lépp leen te yàlla moo ñu tere woon lan lañu lu Sëriñ Tuubaa am na fu mu waxoon ni waylun liman maala ilaykum mudbira an rabbihi wa ankum lan yasbira alquran wax ni alladina yattaxiduna alkafirina awliya min duni almuminin ayabtaxuuna indahum alizzata fa inna alizzata lillahi jamian waxaat yaa ayyuha alladina amanu la tattaxidu alkafirina awliyaa min duni almuminin aturiduna an tajcalu lillahi alaykum sultanan mubina alquran ci aaya yu leer moo ñu tere ittixaadul kuffar awliyaa min duni almuminin bu fekkee ñoo xamante ne xeexuñ ñu sañ nañoo fekk ak ñoom jàmm mais ñii nga xam ne ay udwu lan ay aadaawul islam lan ñu def leen ay xarit Arabie Saoudite jël leen def leen ay xarit ak réew yu jullit yu bëree bëri dem ba tey fekk réew jullit yoo xamante ni dañuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammadan rasulullah ñu jël réew yooyu def leen ay noon wàcc fi Israël gi nga xamante ni dawla yahudiya la dawla taassubiya la ñu def ñu gënale leen sax ak réew yoo xamante ni ay réew yu jullit lan te loolu mooy kon laa tattaxizul kaafiriina awliyaa min duunil mu'miniin nga jël Israël tatbiix say alaaqaat ak moom Imaaraat noonu la def. Égypte noonu la def dagg say alaaxaat Arabie Saoudite gis nañ ko mu dagg ay alaaxaatam ak Qatar ba pare seen prince héritier bi di def ay ziyaaraat sirriya ci Israël loolu xanaa ñoom duñ jàng aaya yi waaye li ëpp solo daal ci vidéo bi mooy Daesh ak li ñu tuddee xarakaat irhabiya seen masdaru ilham moom mi ngi jóge ci alxaraka al wahabiya gi nga xamante ni ñaata jullit lañuy rey te damay wax ne gis nga wahabiya yi nekk Sénégal nga dégg leen ci WhatsApp yi ñuy saaga suñu sëriñ si gis nga la gaay jàng ba ca Pakistan ba takk bomb fekk ay jullit yu julli ñu rey leen wala la gaay jàng ba dem ca Irak fekk ay jullit yu julli ci jàkk ñu rey leen fekk xabru yonte yàlla Yunus ñu tafjiir ko fekk ay jullit yu julli ci Afghanistan ñu dugg ca jàkka yi rey leen dugg ci marché rey leen ak yeneen yoo xam ne dañ koy def ñooña lan jàng wahabi yi nekk Sénégal moom lan jàng rek puisque yii ñuy wax ci réseaux sociaux yi di saaga suñu sëriñ si saaga yu ñaaw kooku bombe à retardement la goo xamante ni bis buñ leen bàyyee ba li ne wax climat bi nekk lu favorable wala ñeete moon normal yi di toj xuburu saalixiin yi la ñooñee def la ñooñe jàng ba di ko def ñi fii moom la ñu jàng puisque nag xaalis ba doon financé ak wahabiya di ko tasaare ci àdduna bi